Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alina wa tawfik wa gambi. Ni nanya tenap tapi bilen ini mai leadership lead mana kalau orang nak first mai oil down to earth oil def answer ni kisah ni begi ni kanjit ni ngawara oil dengan understand it. So oil foot lead wa rek nga coba ba lu ni ko rek nga jël ko def ko lo xamanteni ci def lolu ne ko lo xamanteni lu ba la nité bi ñaré bi moy simbati moy yermane ñit fa nek ñit fa nga yermane ci ci say nit ci say ko ci sa famille ci say doom ci say dekkado ñepp nga am yow ci nga mëna dekkado ñi ñepp nekk muy la def fay ñu ma ko la am ci ñu rafet ñettal bi moy dekk lu ci bo say ñu xamanteni comme ci say nit ci la wa na nga dëgg gaay always advise am bay rek ngay jël gëna rek di
yata nagiging mabog. O affected nung boko yun. Ito yan. Gawin ko ba siya bubahaba? You don't want to go one because I'm way try to recognize your bad advisors and friends. Moy nga fe mana ranye sa advice yung bahay at nyubo niya. Moy sa harit nyubo niya at nyubo niya. Nekota ranye nak. Why I'm not my bahay akhelte mang po ranye. Because nit sulay advice. Sa sinin nga gisya niya ang fort. Kamal na advice ang bukot. Why tingay gis mid advice la ngay danu ba ninyi dila ci khas silo ni ngane addi mo advice way taut elek ngani wo ko sa secret ñu advice ala lolu nga bay ko xel bu baakha ba number 6 moy exchange ideas to your people so jite dengay fe sa ay nit nga len di o di wëccante xalaat ci seen biir waaye bu dee jël sa xalaat bopp rek nga téye ko loolu day daan nit jël sa xalaat kese di ko doxee fekkee doo jël ba wëccante xalaat ci kenn lolu man na yaqal nit number 7 soni ke njit so waré def dara ba complain ñew ci yow bala ngay def dara ya ngeen fami to ko la sa fami no ata nak ñew so ata nak ñew da nga am dara ya ngeen executive no sa executive no ata nak ñew always bul nangu blame bi tegu sa ko always de jital say nit wala ngay jël kaddu na fekk wérante bu tar nek na sen digante boba ngay decide loy def ak lo do def way so nek ngit te no wara jital always comme like na nga tedd ni jaar sa ko moy complain si ñëwé ba nga am dara wër say nit su nité nga oo dëkk bi nga oo leen su nité comme lay nga dem o conference ba majority si say cabinet nga oo leen di sa ak ñoom waaye force sa executive sa famille force oo leen nga di sa ak ñoom nga waxtaan ak ñoom ñoom danañ la xelal booba mën nga xool sometime danga xool majority bi nga ne ah ñii de ñoo ëpp xarama jël seen advice sometime nag dañ dee jël loolu noonu nga enof dugg ci problème waaye na nga xool loo xamante ni loolu moo yóbbu sa gox ci kanam waaye du sa bopp yow kese de waaye sa gox lu ko yóbbu ci kanam nga xool ko nga jël loolu mu dox na mbayit na nga fee di seetantele di déglu rajo di riit nabel ñoo xamante ni def la njëriñ waaye te soo koy def yeneen saa da ngay dégg topic yoo xamante ni yu am solo ila njëri yo xamante ni jàngoo ko fenn waaye ci nit ñi nga koy jàngee mooy télé bi rajo bi ak nouvelle série noonu ak newspapers su nekkee ni jàng nga yooyu dana la jàppale bu baax a baax te dangaa xam naka ngay doxalee sa njiitaay juróom-ñeent bi topic number 9 tukki dafa am solo na ngay tukki di wut experience di xool dëkk yi naka lañ développé seen réew
aksen DKI nggak kholi otomit nggak janggi si semit si anak nggak ada di develop sadika mbak develop saru bun nanggu mut bener gina develop saru bukan nanggu so lulu nangka bahal nama lewin nangga buga nangga buga nyip say non sa buga ko buga le deng non di buga ngir deng len di buga ngir ngir lo si sa bopa say non mana nyawa ci sako mana nyawa ci yo buga la way so buge ñep comme na buge sa bop da nga gis ne lool mëna la jappal way ragne bi mo baxut man de man kuma bañ la gëna bëgg ci kuma bëgg lota kuma bañ man sama ko bëgge def ma yokku way duma wañi kuma bëgg man koko xamna ne bëgg na be pare man dana ko jappale way kané suma me kale lay gëna jappale moy kuma bañ bes dina ñu mo ci bopam dina ma bëgg sama ke ma ngi toy way suma ko bañe te ma bëgg ay bolo suma ne duma jappale sama ñu dama gëna ñak rek dama mësa dem dama mësa xef kuma bañ dama lay xaj sama ko jappale la sama amé moteur moteur gëné say na ngay tok di waxtan ak borom xam xam borom xam xam na ngay tok di waxtan ak ñom daf lay may lu bari da ngay jang lu bari numba tatin na nga fexé di indi development ci sa gox ci sa gox ci sa rew development bu mëna doon bo xamanteni nit ñi dañ ci gor gor ngir sa gox mu mëna démé ci kanam number 14 njit loi moko yob njit bu amut loi loi njit bu amul loi do dem sa loi dafa ra digel dafa ra wef su degré bopa do tam man dafa ra digel dafa ra wef su degré bopa da nga lor society bi way su oyef bop da nga lor society bi na degir na oyef na nek ci digg bi su nek ci digg bi da ngay gis ne kenn du la yeb te dëkk bi dana dem noko bëgge Number 15 na nga accept responsibilities njit dana accept responsibilities dara dana ñu lo xamanteni comme ya ko def accept ne ya ko def waye xamal moko contrôler fekke do ci mer te do ci lor number 16 bu nekk nit ko xamanteni genn na fu ngay lay ndaw rek lolu ngay japp do xol ñaari sayti da indi lorange ba nga lor lor sa bopp mba lor keneen 17 boobu waxoon naa ko mooy dañu war a bugga ñëpp def leen ñu doon benn ba pare soo leen buggee def leen ñu doon benn mooy sa enemies ak sa sa supporters your enemies can be your supporters in the future man nañ nekk sa supporter
nga bugo si say ilik ngayon say kung mga falera yun say then I get from it na kisa maharila wife ke mo isa na japu kisa manonla wife ke mo isa harit why kani kwa japu mo isa na muso ko may chance bi gil mo na ni sa harit la way mula fighter ci ron lo xamanteni yego ko way ñeneen ñoko xam because ñeneen ñi dañ la advice ngir yaxala ba ngir yaxal la moy ñu japp say xarit ñeneen ñi dañ la advice ngir mo defu ci so yoyu din ci wara bay xel ba mëna nga fe mëna ragné yoy mo nekka ñeen bu simat mo mëna ragné yoy way du ñiti fuy faaya mu ma itin mu musa layal say nit moy wax gënaaw deug say nit bu leen musa wax gënaaw deug ye ne ba lay ta dem ye lolu soko defé rek man ngay xal lu bari té man ngay xass society bi lutax njit nit ñi dañu ko bisa soko so xolé comme borom kër ba bay bay yaay amna mu moy doxale doom yi dañ top ci tankam su doxale doxal bu baax doom yi tank bo lañu jox su doxale doxal bu bon demi tank bobu lañu jëf mota njit de noor jup de noora nek ko xamanteni ku yoo deug sa rew mëna jup ba sa kër mëna jup ba sa society mëna jup because ñep suñ la bëgg lo def dañ ko def so xolé ben amicitien bu jigen bu nek Senegal duma tudd tour nak mën na am am nga xamanteni dañ ko am mu fi wato support a sami du Senegal ñu de Gambia fi sa jigen ni yépp nekkon nañ del fondo ngir lan dañ ko bëgg mu def mu wato ñu tamit ñu wato mota roy way lu doy war la ni su la bëgge lo mëna def ak so mo mëna def ne na fee ba def ko mota so nekk ngit so nekk roy way de nga wara jikko jikko ju ba def ci di am solo ma 19 mo ñu sotte ben melo fekk xamoo say nit ci lan la ñek ndax ñu ngi xif ba ñu ngi mar ba ñu ngi lor war ma li jante say seen bir sa ay cabinet man nga génn xol waaye man nga yónni ay nit ñëw te ñu dem seetu waaye rew dana jafe pour yow ngay def loolu waaye nag su nekkee rëw su nekkee ne am bés boo xamante nii danga jël sa nit nga ne leen nga promise say rëw nga ne leen tey de damay dem radio ba tey damay nekka si télé doo gisa ndaay nga ne nit ña même su nekkee ne benn ci li at bi ñi dem ci contane yow tam nga mëna am seen jafe-jafe nga def recall nit ñi ko boo mëna da ngay fàtte sama pour parce que damay am ay col yoo xamante ni danay la naari njiit nag day mu li la wax doo gestu because njiit nga suñ ko le danay xam dëkka bi naka la nekk di doye ak bon jafe-jafe la sa réew am to to kese do yut because to bi so demé say supporters nga fa féka ñoo ñu la neex na ñoo wax do xam naka la dëkk bi di doyé way su nekké né ci radio na nekk ndax ci télé say supporters ak ñepp dañu la ko té dañ nga xam jafé sa jafé sa do naka la démé té boba lolu dañ fa nekk lo xamanteni lo am solo la t
te nga bako xel moy ba 20 nga tay mo control sa bopa dara su xewé mba mba me nga tay mo control sa bopa me dana ya hal nit lu bari bari mba so tay mo control sa bopa mba bopa yi dana ko ko dina bay dana ko jangal naka la moy doxale nit advice bi nak mang ko jox nguur gi tamit moy walu deka bi nu moy doxé deka bi nu moy doxé ñawna waxon nako ci sama video balé lone mu ngi yok nguur gi ndax president baro dama ko like trop nak top way man dess ma fagna fama president bi lim fi liggey ak lim fi am ñun deka bi ñoko mom mom mo matu ci dara defa togon def ko fi ngir ñun ñu jëri mo ci sama sañon duñ ci teñ dara duñ ci jaay dara because so xolé tok tang bi yeb lolou moko waral essentiel su nekone essentiel yoy non xama ndax mu ngi doppete no way su nekke ne doxul dañ ko jaay warañ ko won jaay dañ ko war wona baye fofu non mu nekka si loxo nguur moy liguel gambian si moy duggu ci kessi gambian si mu nekk alali gambian si crisis bu happen ni du don happen because ñeñ suñu waxé né dañu yok duñ jaay essentiel nguur yi dañan jaay nit ñi duñ ci gis duñ ci torox comme ñu nekk di torox ci walu fuuri factories yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen su nekkone yooyu ñu ko fi tekk ñi li ñu wone ci walu bekri ak yooyu fekke duñ ci sonn jël sa alal ñoom ñu ne dañoo yokku nguur seen fur yi ñu ne duñ yokku ñu jël lool noonu nekk di ci liggéey danay wañi far force bañu daan because señ togué ay fan liggéey ba paré ngu trit len ay fan liggéey ba paré fori nguur yaangi liggéey ñu ngi me xaliss dina ñew liggéey té di same price bi lañu sté way su nekké ni jël nga jël nañ fori former president bu fi tabaxoon ñu jël ko tek ci yeneen four tabaxaat ko ak yeneen essentiel wallahi crisis yi danay wañeeku xolal pompiteer yi marché bi lu ne everything te fii lu ma gën a jaaxaat lu ne mu ngi yokku te dara wàññiwut lu ne mu ngi yokku te dara wàññiwut te ñaareel bi man bu ma xamee sama bopp man dara su wàññoo ko nga dem di jënd bagas danay la wax ne ñoom lu ñoo jaay duñ ko wàññi because loolu buñ ko jëndee fekkee dafa seer yaa nga sax dafa seer duñ ko wàññi so loolu su jeexee la ñoo door a wàññi because jënd na ñeneen bagas ñu indi ko waaye suñ yokkee bagas bu fa nekka yow su nekkee ne bagas boobu noonu jeexul sax yow nga dem jënda bagas dinañ price bu ñu yokku price boobu lañ laa jaay ñàkk ragal yàlla foofu lay ne duñ la wax ne bagage bi bu ma ko jëndee lii laa ko jëndee woon de waaye duñ la wax ne léegi bagage dafa seet dafa yokku waaye bagage bu fa nekk buñ ko jënda dafa li yoon
fekk yokko guñ lotal man ñu stay ci price bobu nonu bi ñu jaay ba paré be lolu je suñu jëndé lenen fekk bagage nga yokku ñu jaay ko ci yokkute bobu non mu def way diñ ko def dañ la wone bagage bi dafa yokku ni lañ ko jaay balé na ñene la bagage bi dafa wañéku suma li dama ko jëndoon bala bagage bi di wañéku so fokk bagage bi jëndé bare ma dor ko li est ce que lolu baana nañ xolal suñ bop nañ xolal suñ bop nañ liggéey ngir suñ bop té ñëté moy walu driver ci ñu ngi traité nit ñi dafa upp top dafa upp top ñoom sam tan yaaka na duñ dé xalat sax comme amna fo xamanteni dañ fa nek ak client té lu client di complain ci ñoom suñ nekké client yoy lañ dé complain ñoom faté nañ ñoom ñu doon treat ñene ci sen moto yi amut sens yow nga nek driver di treat client no la nexé nga dem nek ak client nga nek di complain ci ko driver ha amon jëri nañ bay xel seen xel ñu bëggante yenente jamm dekk bi dem ci kanam loolu mo ko sala jëri ñu ñu famna ma baye émalé fi sama wax bi be benen yone ngeen xaaral benen video inshallah fi nak moy Skylink TV ngeen subscribe comment share be pare ngeen jël video yi tamit like ko dengen so pour dole channel bi bes bu neka ci video bu es mba semaine bu neka ci video bu es inshallah religion mou fa comédie mou fa entertainment mou fa physique mou fa ñun dal li ñëwul fu ne yeah agriculture affecting mou ci bir politics yépp mou ci bir so leen bëggé xam luy dox ci dëkk bi rek na ngeen subscribe de paré like share comment jëre ngeen def la amul pour luma ci yoko mo ngi di ñaanal jamm wër ak wërle ak sutura ak ndub yalla may ñu gudd fan def ci posi dara sa sunu ak kalbi yalla jubal dekk bi yalla jubal xol yi yalla jubal kër yi ñam doon ben xol yi doon ben xali doon ben yalla jubale neegi yalla sandi warsak ci keur yi ci neegi ci dekk bi def ci aduna bi jamm barke na bu musa sallallahu alaihi wasallam ñaan na len yeen ñepp jamm nak ñun da bu ci am nga xamne ci man jamm bu daade bi ko xamul dara waye mu ci man na nek lu ñup da ngeen contane ci xamne ne ci suñu borom la moko def ci man xawma dara dundimbali borom bi jere ngeen def